التي في كل سير وفي سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر ورحمة الله تعالى وبركاته بوك جيغا خامني يينا نيوي سيتان نيوغي ام بكتي باخ دي نيوي لين زيار دي نيان سون كادو فيك لين جام نيوي باك زيار ني جيتا سيما بول منتخا مي خامني ما فوغي جتاي سيول خديم دي نيان سون بروم ماي كو غودفان كو اندو كو وير با يينا ييغا خامني امنا كو ليغي سيرين توبا ليب مو ديف كو نانكو صوبي تاني اندو كو موم بو لين غيسه جتاي بي ني نيوغي في تي توبا اسلم ñu gën ko xam ci yoon isbu tarxiya taxaw ni ak ben association muy association asbabul khadim les sondes ci ahmadou bamba muy ay gono yo xamni dañu juk and boole sen doole takku lepp nak ñu ko def ci sen tour ay kilifa muy mag nga xamni ñoo dekk ci gox bi lepp ñu ko def ci jeewlu serigne ousmane mbacke mi nga xamni mo fi nek yore fi diine ji ak mboole mag yi koñ bi yeb muy association bo xamni yene ji ñ am bëgg gi ñ am djublu way bi ñ am moy lepp lo xamni luy defar dekk bi la té lépp di joggé ci ndigalou Cheikh Mamadou Moutakha mi nga xamni ma fa togué jotaay Cheikh Khadim lépp luñu def rek ñu duggal ci en loxo fën ci liggéey bobu nonu lépp nak ñu diko def ci ndigalou kilifa yi nga xam ñafi nek waye ñu and ko ak mbolém seen yi nga xamni ñoo ne ci koñ bi muy goor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi association bi dal pour ci teunk rek ñu xamni li nga xamni mo tax tax juk moy lepp lo xamni luñu wara defar la ci dekk bi duñ ci xaar kilifa yi nga xamni ñokay defar waye luñ ci man ci seen doole luñ ci man ci seen xam xam luñ ci man ci seen katan inshallah rabbi dañ ci taxaw magal gi nak bam tambule non lañ ko wajale ci ay réunion ay jotaay gis ngeen ni gonay ñepp ma ci ñew jigeen ñi ak ñepp xayna teewun sax waye ne ci kër ye gan yi waye ñepp ma ci nañ boole seen ñak boole seen doole dirum ñett fan yi nga xamni ñu ngi koy dundal fi ci magal gi di def ay café buñ xeye jox ay ndeki talibé Seigne Touba yi nga xamni ñoo fi jaar di siaré bu ngone non lañ koy defé bëcëg gi sonaj bu tangé ñu leen jox ay méw ak yeneen ñi ci aju yoy yépp ñu ngi koy def lépp nak dañ koy def ngir liggéel Seigne Touba di ñaan ñu dajé ci ngeerum Seigne Touba waye nit kuy def ko né amna lu mu bëgg képp kuy dox ko né amna fu mu jëm liñ bëgg nak ak liñ jëm dafa am lu mu laaj moy doolé ko ne xamna ni jamono ji ay wax kesse ak dig ak ngan ngat kesse lijeenti wu dara waye ay gone bu ñu andé di dem dafa am lu leen wara motali muy kom kom xeyna ñi ci ay donga lañ ñi ci ay gone lañ mënuñ seen bop kon ñi ngi sakku ci ñi nga xamne ñi ngi delu ta duñu sétan fuñu ma nekk ci aduna bi rawati na ci Touba Asalem gi ñu nekk nak ñu dimbali ñu ci bu baaxa baax ci lepp lo xam man nañ ko jappalé mo xam matériel bu ay balé mo xam ay brouette mo xam lu mëna doon lepp ñi ngi sakku ci ñi nga xam ñi ngi delu ta sétan li ñu mëna jappalé ci walu ay financement ndax gone yi doon nañ ay ndaw am nañ yene bëgg nañu liggéey am nañ katan suñu leen mënon dimbali ci ay financement gone yi liggéey da am jariñ lool salatul lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala ma hin mal absa wa safar jawrini moy señ abou bakkar ba xamna dañ koy jox rek comme discours bi nga xamne jallé nañ ko légui mu dikal ñu ko ci en français bu ko défé señ abou ñu jox le micro bi nga jallé kaddu bismillah assalamu alaykum. Comme vous le voyez, nous sommes ici dans ce quartier. Nous sommes des jeunes engagés qui ont créé un groupe qu'on appelle ASK, Association Asbabul Khadim. Maintenant, pour cela, nous avons créé un groupe et nous avons fait des collections d'argent. Comme chaque mois, chacune d'entre nous va donner un montant de 500 francs et ça va donner 6000 francs pour l'année. Maintenant, avec tout cet argent, nous allons... avec tout cet argent, nous allons faire des bernes, comme vous le voyez ici. Dans chaque magal, nous allons faire des bernes, comme des beignets, des cafés, des lait, du lait. Et nous allons les donner aux pèlerins qui arrivent ici, au ville centre de Touba. Salatul lazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala ma hin mal absa wa safar. Comme niñ nga waxone ginaaw su kaddu yi Serigne Abou Bakkar ba kaddu am solo yi dañuy jox Serigne Talla Diop mu bekk kenn la ci jewri ni su ko dey mo ni ay kaddu soñé ak ay ndimbal yo xam da ko sakku ci mbolam talibé yi xam ñu ngi déglu Serigne Talla bismillah jërëjëfé Serigne Touba jërëjëfé Serigne Touba jërëjëfé Khadimu Rasoul comme niko jewri ni waxé rek ñoo ngi jital ci nuyo bi Serigne Muntaha Mbacké di ñaan suñu borom yagal ko fi lool te wëral ko ba lim yene liggéey Serigne Touba lepp ñu and ko ak mom kenn baña manki liggéey mom ni ngeen ko gisé rek ku ne mourid ku wax mourid na berne waaw comme Serigne Touba ni mu wote magal gi rek sante berne jaamu yalla ñun si lool rek la ni dox ku ñew rek si lool nga ñuy fekk ndax lool moy suñu yitte tay moy suñu yitte suba amuñu benn jëm waay ñun ay ndaw lan liggéey Serigne Touba rek moonu taxa juk moom dong moonu ñor sudut magalit ni lañ koy continuer di ko def ci quartier yëpp ci quartier bi yëpp di set setal ba léeg lépp dañ koy def lépp loo xam ne daan señ bi diglé na ko ñoo ngi si bañ ñako ba si nawet bi sax bi ndoxi tayé ñoko doon ngacc ak sun ki
donte amuñu doole jo xamne mën nañu wut auto diko ngacc ñoko doon ngacc suñu wuti siwo diko ngacc diko tour te lool lepp nak ñi ngi ci saku nit ñi ak autorité yi nga xamne ño nek asalem ñu dimbaluñu xamne ñun li ñuy def ay tiaxan taxuñu juk su doon ay tiaxan taxnañu juk kon du ñek ci fi liggey serigne touba rek moonu taxa juk suñ mbébet ñepp ci lañ nek ñi ngi ci gis nak ay ndariñ bax nak so xolé liñ defon daw ren def nañ luko ñaarte kon nak mo lay xamal ne serigne touba mom luko way defal rek sula fayere nga xamne lepp deug la kon nak ñun ndaw ñi nañ gëna takkuwar rek xamne liggey serigne touba rek mom lañ fi déssé ñogi ñaan nak bép autorité bo xamne mën nga ñoo dimbali nak ñun soxla nañ dimbal amuñu kenn ko xamne mo nekk suñu karam ko xamne mën nañu dimbali ñun ñi ay ndaw ñoy dajalé ku nekk sak wër muy tek 500 mom lañu dajalé ba magal gi su bis serigne touba bi ñëwé ñu xol lan lañ mën ci berné ñuko ci def liggey bi ñi ngi ko commencé bi nga xamé né moy ginaaw suba la magal si lañu commencé berné café ge yépp di ñëw ba bisu magal gi ni fessiyene liggey bi ni dañ koy continuer ba suba nga xamné mom serigne touba rek mo ñu ñor si lañu dox suñu yitté yépp si lañ ko def nak dañu defal luñu jom ku la defal lula jom nak lula jom dang ko liñ ko mëna fayé moy nga jël sa ñak ak sa doolé jox ko ba mëna sëkk lool nak moy suñu yitté yépp si lañ fessiyene taxaw ñogi ñaan nak bép autorité bo xamné mi ngi nekk asalem wala mu nek Touba mu dimbaluñu bañuñu sax ba ci maire suñu déggé suñu cadre nañu dimbali nak soxla nañ ay matériel yo xamné dañ ka wara liggéey ba ci jëwriñ di fi nekkal hôpital xé muy Serigne Atou Diagne ñepp ñi ngi leni lasse message nañu dimbali rek dimbaluñu ci ay matériel yo xamné mën nañ ko liggéey ñun soxla wuñ alal soxla wuñ dara luñu way di dimbalé daan nañ ko défar rek lo xamné dañ ci mëna liggéey Serigne Touba nak ñun suñu bébé tak suñu jëm way lepp liggéey Serigne Touba rek la kon nak ñu ngi ñaan ñëpp ñu dimbali ñu jappalé ñu ba nga xamné fi nga xamné fess yeen nañ liggéey bi ag fa ñu ag fa suñu kawé ñort ñoo ngi sant nak ndaw ñi nga xamné mom lañ ko andal nga xamné ñetti fana ngi ni neelawuñ fi lañu fanane ci liggéey bi nek fi di ségg café di ségg di tangal mew mi ndox mu sédd mi non lañ koy défé kon nak ñi ngi leen sant bu baax beñe bi waxi nopp ñun daan ñoo ngi sant ñëpp di ñaan Serigne Touba li nga xamné liggéey nañ ko ko yalla nañu ci fay lu kawé suñu ñort ñun ñi ñëpp daan ñoo ngi sakku ku nek dewen li nga def ren yalla nga def ñaaram dewen Serigne Touba man nako te lu ko way defal mu fay lako kon nak nañ fas yene lu ci way di liggey rek nga fas ko ci nak Serigne Touba lu way fas ci bis bi dang ko am xana nak nga fas nga bañ ka fas way lu ci way taxaw fas ko ci Serigne Touba da la koy defal kon nak nañ gëna takku ku ñew ñu dem ku ñewul ñu dem gëna takku xamne ay ndaw lañ luñ mënut amut lepp lo fi gis mu commencé fi ba ci isbu tarxiya biñu commencé ni lañ dooré won ci ben kon nak buñ xép li ñu def ni buñ ko xép mukk nañ gëna gorgorlu ku ñi ñew daan bëgg ñoo dimbali ñoo ngi ni paré nan waye nak politique ñu defu ñu dara liggéey Serigne Touba rek moonu taxa juk képp ko xamné da ngay wo bëgg ñoo dimbali nak ñuy dimbali rek té Serigne Touba rek tax nak ñun dara ñor ñu luddul liggéey Serigne Touba ku ñu bëgg jot nak amna numéro yoñu mëna joté amna numéro bo xamné Orange Money la képp ko xamné bëgg nga barkéru ci liggéey bi su la nexé man nga ka duggal ci numéro ñun dinañ ci jot numéro bi moy 78 499 12 29 78 499 12 29 lolou moy numéro téléphone bi kon nak ñu bayiko xel bu baax di ñaan suñu borom daan li nga xamne mom lañu sentu ci liggey bi mu defal ñu ci lu kawé suñu jot defal ñu suñu faji aajo aduna ak al-akhirah ni ñu andé taxaway bi yal nañ ko and kërok yowmal khiyam ba ñun ñëpp ñu andé ko ni ñoo ngi leni sant nak bu baax baax di sant mbolo mi yépp di rafetlu liggey bi di sant suñu jëwri ñi nga xamne ñak jot mo tax mënu ñu fé téw waye suñ ko mëna ñun ñëpp ñoo ñëw and ak liggey bi waye nak magal mo démé nonu ñëpp duñ mëna té waye nak ñi mëna ñëw ñëw nañ liggey bi daan rafet na di ñaan yalla ni lañ ko fassiyene continuer ba magal ag paré guñ ba légui ñoo ngi fi liggey bi day wëy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh salatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala ma hin mal absa wa safar